bokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli ci ab yonentam sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu bokk yépp ci nuyoob lislaam bi ñu sunu borom tànnal, di leen ziyaara ci bis bu mag bii nga xam ne bisub ñaan ak fàttaliku la kenn ci jàmbari lislaam yi àndoon ak Cheikhul Xadim. kon di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi kilifa gi nga xam ne moom la sunu boroom teg ci boppu njabootu Sëriñ Daaru Xasan, mu jàll ba àgg ci mbooleem njaboot gi. ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bii, di leen ci ziyaar, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangu bépp yëngu boo xam ne yëngu nañ ko ci bis bi. ni ko sunu mbokk mi waxe, ñi ngi fas yéene am tomb boo xam ne ci lañu bëgg a waxtaan. kon di jaarale it ak cant ci sëriñ Xaadim mi nga xam ne moom lañ doon jokkool ba jataay bi am, mu jëm ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo saytu liggéey bi di waa daaira bi ak ñi leen di jàppale ba jataay bi mën a am. tomb bi nga xam ne nag moom la waxoon ne dañoo bëgg ñu waxtaan ci, sama mbokk mi junj na ko léegi, mooy war may dëkk bu sell bii di Touba. loolu nag mel na ni kon ñëw na ci jamonoom, donte jamono bu nekk war nañoo xam war may dëkk bi, waaye ku topp xew-xewi jamono yu mujj yii da nga xam ne kon toll nañ ci jamono buñ ko war a waxtaanee. kon ginnaaw bi ñu joxee farate sunu borom ji ba noppi, ñu ngi tàmbali woon a dugg rek ci waxtaan bi, te mooy war may dëkk bii di Touba, te muy loo xam ne borom bi ko sanc, ki nga xam ne moo sanc dëkk bi, ñaan na boromam ni mu bëgg dëkk bi mel ni ci warma ji nga xam ne moom la yelloo. loolu nag ni ma waxee ni ku topp xew-xewi jamono yu mujj yi da nga gis ne yitteel na ñu nafaraat dëkk bii di Touba. lan moo taxoon Serigne Touba sanc ko. Touba dëkk la boo xam ne Serigne bi daf koo sanc ci jamono boo xam ne lu ko yitteeloon la. buñ delloo nag ci histoire day mel ne li gën a lëng, sëriñ bi mi ngi ko sanc ci atum 1888 miladiye ci la sëriñ bi sanc Touba. bi mu koy sanc Daaru Salaam la bàyyi ko, Daaru Salaam la jógee ñëw sanc Touba. bi muy sanc Daaru Salaam it Mbàkke la jógee, Mbàkke Bawal ñëw sanc Daaru Salaam. bi muy ñëw Mbàkke mi ngi bàyyi ko Mbàkke Kajoor
fa nga xam ne fa la waajuram ba nekkoon sëriñ Mamour Anta Sali. kon ginnaaw bu sëriñ Mamour Anta Sali wàccee ba sëriñ bi jot ndigal ci boroomam soobu ci liggéey bu mag bii nga xam ne ci la soobu booba la jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol liggéey fa ab diir jóge Mbàkke Bawol ñëw sanc Daaru Salaam ngir ya ko sabab nekk Daaru Salaam ab diir jóge fa ñëw sanc Touba. Touba nag wax nañ ni jamono bi sëriñ bi nekkee Daaru Salaam mbooloo mu bari mi dem ba dox walla dem ba nar a dox digganteem ak yitte ju màgg jooju yi nga xam ne ci la sëriñ bi nekk te mooy tarbiya njaboot gi ci la sëriñ bi gisee ne kon dana sanc beneen barab boo xam ne gàllankoor du fa am bu jëm ci tarbiya ci la jóge Daaru Salaam ñëw sanc Touba muy dëkk boo xam ne moom la sëriñ bi gën a sopp ci kaw suuf ngir ay sabab yu bari bokk na ci sabab yooyu bokk na ci sabab yi nga xam ne moo tax Touba di dëkk bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim gën a bëgg ci kaw suuf yéene ju sell ji nga xam ne moom la ko sanc nga xam ne daf koo sanc ngir jaamu yàlla rek leneen bokku ci da koo sanc ngir jaamu yàlla rek sax na ci histoire ni njëkk sëriñ bi di ko sanc daana jóge Daaru Salaam di ñëw ci àll Touba bi di wéetal boromam di fi def ay fan sax fi diir boo xam ne dañuy dem ba soxla ko nga xam ne dañuy dugg ci àll bi di ko wër ba gis ko indiwaat ko Daaru Salaam ak ya ca aju bi mu demee nag ba sanc ko ci kaw ala taqwan min allahi wa ridwan mu sanc ko ci ak ragal yàlla ak sàkku ngërëmul yàlla ñam fi njëkk a nekkal kuréel bu ndaw lañ lim fi njëkk a sampit mooy mbaar mi nga xam ne ci la doon nekk ak kuréel boobu ñooña jànkonte nañ ci xiif ak mar ak coono ci sanc boobu loo xam ne nit dootu ko fi daj ba ba saa di taxaw ñoom mag ñooñu nettali nañ seen bopp mbaar mi nga xam ne moom la fi sëriñ bi njëkk a def mbaar moom rek moo fi nekkoon amul feneen fuñ mën a seeloo ngelaw li wala tàngoor wi wala sedd bi wala taw te nekk yi ni ñu fi nekkee woon mooy sëriñ bi daf leen doon tërbiyee di leen liggéeyloo ndax booba ñi ngi ci sanc bi mbaar moomu wax nañ ne saa bu guddi masaana jot ñeent ci njaboot bi maanaam ci ñi sëriñ bi nekkal ñoom lay sàkk ñoo xam ne kenn ku nekk day taxaw ci genn xibla ñu fanaane tari ba asamaan set tari alquran kenn ku nekk fukki isib ak juróom nga xam ne noonu lañ dëkke woon wax nañu ñoom daanañ xiif ba nga xam ne léeg-léeg sëriñ bi moo leen daan indil la ñuy jëfandikoo am na jamono boo xam ne xaal la leen indil wax leen nag fa mbàyyi koo ne leen ngeen jëfandikoo ko mu mën a faj xiif bi ak mar bi waaye teewul ñoom ñu nekk ak sëriñ bi ba sanc Tuuba taxaw coono boobu bi mu fi daj ak bëgg gi mu ko bëggoon yéene ju sell gi mu ko sancee nga xam ne jaamu yàlla rek moo tax mu sanc ko juróom-ñaari at la fi def yoo xam ne
juróom-ñaari at yi dafi doon wéetal yàlla ak di taalif ak di yar njaboot bi waaye ci biir loolu it doon na yëkkati kàddoom tàllal ay loxoom di ñaan boroomam subhanahu wa taala melo wi nga xam ne moom la bëgg Tuubaa mel ko sëriñ bi ñaan na ko boroomam waaye ci biir ñaan googu daf koy dëppaleeg nag Tuubaa gi nga xam ne alxuraan daf koy tudd lilladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husnu maab sëriñ bi doon na ñaan sunu borom def dëkk bii di Tuubaa mu mel ne Tuubaa googee Tuubaa googee nag mën nañu wax ne tur wi moom dafa bari ay wax am na ñoo xam ne dañoo wax ne du làkku arab ñi ne du làkku arab am na ci ñu wax ne baatu Tuubaa aramiya la aramiya su dee ci làkk woowu dañuy wax ne mi ngi tekki as-saada ak texe am ñu ne abariya la su boobaa mi ngi tekki xasan maanaam lu rafet am ñu ne Tuubaa li muy tekki mooy ak texe am ñu ne it garab la gu nekk ci àjjana sukkandiku nag ci ay ahadis yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko kon jàpp nañ ni li gën a sax te gën a dëgër mooy Tuubaa moom garab la gu nekk ci àjjana nga xam ne mboolem way texe yi kenn ku ci nekk am na bànqaas bu fa sunu borom di jële bu fekk la fa nga nekk texe googu nag ak yiw woowu ak bànneex boobu ak njariñ loolu nga xam ne ma nga ci àjjana Cheikhul Xadim ñaan na boroomam dëkkam bii di Tuubaa sunu borom def ko mu mel ne Tuubaa googee fii ci àdduna ci xasida gii di Matlabul Fawzayni nga xam ne mi ngi ko taalifee ci dëkk bi waj'al ilaahi maskani Tuubaa abad misla ismiha bi jaahi xayri man abad dafa wax ne yow sama boroom maa ngi lay ñaan sama dëkk bii di Tuubaa nga def ko mu mel ne Tuubaa googee ñu ko tuddee ba faw waxin wi dañ ci déggee jamono bu nekkit tawxiid yi nga xam ne moom la sëriñ bi amee nga xam ne toujours mi ngi tontu jamono ju ak seegut ci ñi nga xam ne seenu gisiin jàpp nañ ni sëriñ bi moom doonutoon ko doon wéetal yàlla lépp lu mas a bëgg balaa dox jëm ca ñaan la ci jiital te boromam la koy ñaan du ko ñaan keneen waj'al ilahi maskani Tuubaa abad misla ismiha bi jaahi xayri man abad waaye doon na ñaanit dëkk bii di Tuubaa wàll yi nga xam ne doomu aadama daf ko soxla ci ak dundam mënta ñàkk ngir nit ki nekk ci kaw suuf nekkin wa gën a yell te gën a rafet sëriñ bi doon na ñaan wàll yooyu yépp wàll gu ci nekk Tuubaa làmboo ko ba mu mat sëkk wàll yooyu nag dañuy wax ne li ñuy tuddee amnu maanaam sécurité dafa bari nag ay dimension yu wuute waaye benn bu ci nekk sëriñ bi ñaan na ci barab sunu borom defal ko dëkk bii nga xam ne mooy Tuubaa am na lu ñuy tuddee al amnul aam muy sécurité publique sëriñ bi doon na ko ñaan ci Tuubaa lu aju ci wàllu dund alimentation sëriñ bi doon na ko ñaan ci Tuubaa lu aju ci wàllu wér-gi-yaram wàllu santé doon na ñaan sunu borom defal ko sécurité ci loolu lu aju ci li ñu tudde bii muy environnement sëriñ bi doon na ñaan sunu borom defal ko ci sécurité ba tey lu aju nag ci saqaafa muy wàllu culture rawatina aqida pas-pas boo xam ne dafay sell te mucc sunu borom defal waa dëkk bi kaaraange ci wàllu pas-pas ba dara du soppi seen pas-pas yooyu bokk na ci tomb yu jiitu ci yi nga xam ne sëriñ bi muy ñaan boromam ni bëgg Tuubaa mel ni yooyu def ko cee boole ku xool nag
lii sëriñ bi ñaan jamono musul dañ di ñu indil ay jëmm yoo xam ne dañ koy représenté moom sëriñ bi di ko jëmmalal ñaanam googu yi ndax bi muy ñaan ci Matlabul Fawzayni booba dëkk bi àggagul fi mu àgg booba dëkk bi lu ñuy doog a sanc la waaye booba bokk na ci lim ñaanoon wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian haysu an yow yàlla lépp loo xam ne luy yàq la jumlata ma yufsid maa ngi lay ñaan loolu nag ma ko wëlbatiin mu génn ci samay loxo daray ak yàq bu mu tàbbi ci samay loxo waaye dara ci luy yàqit bu mu tàbbi ci sama biir kër kon Touba lépp lu ñu wax ne façade la maanaam yàqu-yàqu la yellul ci dëkk bii di Touba ndax sëriñ bi ñaanoon na boroomam sunu borom jëleel ko fi nga xam ne képp ku fi tàbbal luy yàq ak ci anam gu mën a yàqe jàppal ne yow yaa ngi contrecarré ñaan boobu sëriñ bi ñaanoon boroomam te mooy mu raxasal ko dëkk bi ba mu set wicc ci lépp lu yàq wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian haysu an yéemu ca waxuñu lu yàq waaye lu ñaaw rek aw ñaaw téef lépp loo xam ne sharia daf koy ñaawlu xel mu sell daf koy ñaawlu yow sunu borom mi nga xam ne yow rek yaa mën a défendre yaa mën a jañ maa ngi lay ñaan loolu nag moo ko jañal sama dëkk bi ba bu mu fi tàbbi yaa daafi al aswaai wal akdaari bil mustafa dafa kulla suu an daari ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay ñaan nga jañal ma lépp loo xam ne aw ñaawteef la wala lépp loo xam ne nax-nax la yemu ci waaye lii di xurumi Tuuba muy dëkk bi ak li ko wër bu ñu nee xurum nag mooy fi mu yam xëy na fam yam moom moo ko xam waaye ñaan na boroomam Tuuba lépp lu ci laal lépp lu bokk ci Tuuba sunu boroom aaral ko ko kaaraange goo xam ne day mucc ci lépp luy boromub sell wala lépp luy borom we loolu nag bu ñu ko dee wax ci jamono jii mën naa jaaxal ñu bari waaye jamono bi ko sëñ bi di taalif nga xam ne fam toog di ko taalif gaynde dàq na fa njaay àll ba mu agsi ci moom mu wàññeeku booba soxla nañ kaaraange ci lépp luy boromub sell soxla nañ kaaraange ci lépp luy borom we jamono boobu soxla nañ waj'al harimana hariman amina wa kun bi hifdhihi kafilan damina fahmi himaya li yakun hisnan hasin an kulli dhi naabin wa dhufrin kullahin kon sëriñ bi yemutoon ci ñaan boromam liy yàq ak liy lor tey bàyyi ko ci doomu aadama waaye liy yàq ak liy lor te bàyyi ko ci yeneen mbindeef yu dul doomu aadama it da doon ñaan suñu borom mu dox diggante ak dëkk bii di Touba yemu ci waaye musiba ak balaa yi nga xam ne suñu borom moo koy wàcceel boppam ci kaw suuf da ko doon ñaan mu teggi dëkkam bii di Touba ba bu fi musiba wàcc mukk wa kun mu'idana min al wabai wa kulli nazil min as-samai wa kulli ma yaduuru fi l ardi wa ma baynahuma yakunu ya rabbi sama lépp loo xam ne musiba la mu nekk ci kaw suuf wala ci asamaan si wala ci diggante bi maa ngi lay ñaan yow sunu boroom nga dox sama digganteeg loolu ci dëkk bi di Touba doon na ñaan it li ñu tudde fujuur muy ak caay-caay nga xam ne jikko lay doon joo xam ne ci doomu aadama lay nekk sunu boroom dox digganteem ak Touba ba loolu du fi tàbbi waaye li ñu tuddee fisq nga xam ne mooy nit ki dafay jéng ci ay cëram dafay jëfandikoo ci ay cëram lu neexul yàlla doon na ñaan sunu boroom mu aar Touba ba loolu du fi am waaye li ñuy jëfandikoo ak neen rek daf doon ñaan boroomam
mu aaral ko Touba ba loolu du fi tàbbi wal taxmi daariya anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. doon na ñaan boroomam it dëkk bii di Touba mu def ko mu nekk dëkk bu teey bu neex a dunde dëkk bu am dund bu nit ñi mën a dunde muy ak lekk muy ak naan. wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. waaye doon na ñaan boroomam it mu musal dëkk bii di Touba ci ayu nasraan yi, musal ko ci ayu yahud yi, musal ko ci ayu iblis, waaye musal ko ci ayu képp ku weddi yàlla, musal ko ci ayu jinne, musal ko ci ayu ku ñuul walla ku weex ci penku ak ci sow. kon sëriñ bi bàyyiwul dara ci lépp loo xam ne sécurité la pour Touba rek luy tax nit ki mën a am istiqraar mën a am ak dal ci ak dundam ñaan na ko boromam ndax loolu la daan jiital ci léppam. wa najjina charra nasara wal yahud wa charra iblisa wa kulli di juhud wal jinna wa dajjal wa sudaani fi sharqi wal maghribi wal bidaani. loolu ay ñaan la yoo xam ne sëriñ bi dafa bokk ci aw doxiinam ci la ñu gën a miin lépp lu ko yitteel bala caa sóobu dana ca déyaaleeg boroomam tàllal loxoom ñaan boroomam mu may ko loolu yi. léegi nag bu ñu seetee yooyu nga xam ne sëriñ bi ñaan na ko am na ci yoo xam ne moom xanaa jamono mënatu ko indi ndax ayu lépp luy boroomu sell wala boroomu we loolu moom yàlla musal na ci dëkk bi. mu des nag yi nga xam ne ci doomu aadama lay bàyyi ko ak yi nga xam ne ci nasaraan bi lay bàyyi ko ak ci seeni ndaw yooyu ay ñaan la yoo xam ne sëriñ bi daf ko ñaan boroomam may ko ñun ñu war ko koo jëmmalal, ñun ñu war a taxaw ci jëmmalal ko ñaan googu ba mu sotti. bu ñu xoolee ci histoire sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu gis nañ ne loolu mel na ni bokk na ci ñi njëkk a taxaw ci taxawaayu jëmmalal Cheikhul Khadim ñaanam googu. ku ne xam na ni Touba amoon na ab jamono ci wàllu taqat ci wàllu lu neex waaye mu nekk ca ak yu baree bari daanaka mu xaw ca yam ak dëkk yu bari. waaye sëriñ Abdul Ahad nag moo taxawaay boo xam ne dafa wax ne moom bakkanam la ci aj lépp loo xam ne munkar la moo xam muy lu ñu xaraamal moo xam muy lu ñu sib mu ne nañ ko jële Touba bëggatu ko fee gis. bari na yoo xam ne amoon na wala daana am booba la fi jóge suñ nee nag booba la fi jóge amatul mooy nit ki am na lool bu koy def ci wéetaay wala ci làqatu loolu desu ko àtte waaye nag am na loolu suñu ko njéeméerlu yu bon yooyu yi nga xam ne daf ko aayee ci dëkk bi kenn ku ko sañ a njéeméerlu amatul. maanaam kenn koo xam ne sañet naa taxaw ci penc mii di Touba wala li ko wër di tëgg sabar wala muy naan sàngara wala muy tux wala muy jaxasoog jigéen amatul kenn sañatu ko ndax Touba moom sunu borom laabal na ko ci lool. yeneen sew-sew yi amaat kay mooy jikko yu ñaaw yi nga xam ne mi ngi am ci biir dëkk bi ak jëflante yu ñaaw yi. jëflante yu ñaaw yooyu nag moo dem ba gis ngeen bërki démb rek Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na saa borom gën a guddal aw fanam te dolli ko ak wér engagement yi mu jël ak déclaration bi mu def jëme ko ci wormay Touba jël lépp nag teg ko ci loxol ñi nga xam ne ñooy ndawi réew mi yoon may leen ñu am sañ-sañu yar doomu aadama yi. am na ay kuréel yu bari yu fi jaar yoo xam ne doon nañ jëmmal ci liggéeyu Touba bi lu ab solo
bokk na ca kuréel yooyee mënees na ci tudd safinatul amaan ku ne xam na ne safinatul amaan liggéey na ci wormay Touba ak sellal Touba ak setal ko loo xam ne dana jafe beneen kuréel liggéey bu mel noonu waaye nag Cheikh Mouhamadul Mountakha ngir gën a yaatal mu jël liggéey boobu teg ko ci loxol police ak gendarmerie ñoom it ñu tàmbali def ay opération yu am solo li sabab loolu ñun ñi dëkkee Touba gàcca la war a doon ci ñun li ko sabab ndax buñ demee ba Touba doon dëkk boo xam ne kenn ku nekk kum neex nga rey nit bis bu yàlla sàkk nga dégg ñu ne rey nañ nit ca barab sàngam jaaykat yi yàmbaay yi ñenn ñi di ko bay ci biir Touba caaxaan yi xërëmkat yi féticheurs yi ñëpp na ci biir dëkk bi loolu day mel ne ñun su fekkonte ne kenn ku nekk ci ñun nafar na Matlabul Fawzayni xam li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi mu fexe ba tege ci loolu day mel ne kon Touba manoon naa mel nam war a mel te benn takk der du ci amu yoon loolu sunu comportement ak suñuy jikko moo ko mënoon a sabab xëy na nag dëkk bu demee ba toll nii mu toll ñeneen mën nañoo wàll si ñoo xam ne duñ bokk ci njabootu sëriñ bi mën nañoo bañ a doon sax ay jullit ñooñu it nag ngir ñu mën leen a génne dafa am ñoo xam ne ñoo am sañ-sañ ci génne leen moo tax sëriñ bi jël initiative bu am solo bii mu jël boobaak léegi li ngeen fi déggagun ci ay opération yoo xam ne ñoom def nañ ko ak liñ fi génne ci dëkk bi ci ay taq-taq kenn xamul nu mu toll kon am na ci nit ñi ñoo xam ne jéemu ñoo xam Touba war ma ji mu am jéemuñ ko delloo it li nga xam ne sëriñ bi daf koo ñaan te ñu war ko koo jëmbalal ñoom taxawuñ ci jëmbalal ko waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamee ne jamono bu nekk sëriñ bi sunu borom daf koy jox ay kuutaat yoo xam ne la doonoon ak bëggam mooy doon seenu bëgg lam doon ñaan boroomam mooy doon seenu ñaan te ca la ñuy dox jëm ca te ca la ñuy womman njaboot bi kon yu ñaaw yooyu ñuy dégg ëppante doole gi di ko wanante ci wàllu zahir ak ci wàllu baatin rayante bi ak jëf yu ñaaw yi nga xam ne day am ñu di ko wane mu mel ne Touba moom du dëkkub jullit yooyu koo xam ne kii yàlla dogal na sa loxo laale woon ci te nga di ab murit war ngaa delluwaat ñu jàngal la Matlabul Fawzayni nga xam ne kat kii ma àndal dëkk bii bi mu koy sanc yéene ju sell ngir jaamu yàlla képp la ko sance woon waaye dara lu tax bokku ci su dee nag yaa ngi dabu ngërëmam nga dellu si waat nekk ci bëggam googu ndax borom xam-xam ba day wax ne ak bëgg su dëggoo rek duñ ko xamee ci waxi kese waaye ci sa jëf dañ koy waxe ci sa diggante ka nga bëgg gis nga ki bëgg yàlla te muy dëgg ci moom ñu ngi koy xamee ci ak farloon ci jaamu yàlla ak wattandikoon tere suñu borom yi waaye duñ ko xamee ci leneen bëgg naa yàlla rek nit ki mënu koo def bañ xam ko ci waxi kese nam farloo ci jaamu yàlla ak nam farloo ci wattandiko tere yàlla yi noonee la ñuy xamee ak bëggam yàlla Cheikhul Khadim jàngaloon nañu ko ci muqaddimatul amdah nee woon na nahaniya xubbullahi ni'mal muhayminu anil mayli am maxtiira wal haqu aqmanu sopp yàlla gi ma ko sopp moo dox sama digganteeg mënumaa jàng woon ginnaaw dëgg faw ci dëgg rek laay nekk ndax dëgg la yàlla bëgg te man yàlla daa bëgg kon cofeel suñu digganteeg sëriñ bi ñu ngi koy natte ci suñu taxawaay ci ndigali sëriñ bi ak ay tereem te ndigali sëriñ bi ak i tereem mooy ndigali yàlla yi ak i tereem bokk na ci yi nga xam ne sëriñ bi daf ko doon ñaan boromam ci dëkk bii mooy mu nekk dëkk boo xam ne lépp lu nit soxla ci ak dund dëkk bi da koy amee ba mu doy sëkk sunu borom it may na ko lool wa kaddiran xayraati hada al baladi wa risqahu wal takfihi am nakadi maa ngi lay ñaan dëkk bii di Touba aw yiwam na nga ko ful mu bari lool wërsëgam na nga ko bari lool maa ngi lay ñaan dëkk bii ci Touba nga fekk ko ci lépp loo xam ne aw tiis la maanaam ci dëkk bi na ko suñu borom musal ci ab coono na ko fekk ci lépp loo xam ne aw tiis la
wajbu laha alxayra min aljihaati assitti wakfiha an il afaati. maa ngi lay ñaan yow yàlla dëkk bii di Touba fépp fu njariñ nekk ci wàll yépp nag muy penku ak sow ndeyjoor ak càmmooñ kaw ak suuf fu fi njariñ nekk maa ngi lay ñaan nga xëccal ma ko indil ma ko ci sama dëkk bii di Touba. waj'alhu rabbi arda rizqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan. mbokk yi bu ñu xoolee bayit yi bayit yu am solo la. yow yàlla dëkk bii maa ngi lay ñaan nga defal ma ko mu nekk dëkk bu wërsëg. loolu ku laaj ñi nekk ci dëkk bi dafi yaxantu ak di fi liggéey nga xam ne dëkk bi dëkk bu barkeel la ci wàllu liggéey. kon suñu borom def na ko mu nekk dëkk bu wërsëg. am na ñoo xam ne mësuñ koo génn te soxlawuñ koo génn te géejal nañ luñ bëgg am ko. bari na ñoo xam ne génn nañ wuti ba ñëwaat amuñ lañ bëggoon Tuubaa lañ amee liñ bëgg. kon suñu borom moom def na ko mu nekk dëkk bu wërsëg. loolu mooy li nga xam ne moom la yàlla di sottil boppam ci kaw suuf. waaye maa ngi lay ñaan nga def ko mu nekk dëkkub sécurité. sécurité boobu moom lañ doon wax léegi. nit ñi da ci am loo xam ne ñoom ñoo koy jëmmalal seen bopp. seenub dund, seenub wér, seen deret, seen bakkan ak li leen wër muy seenu njaboot ngir naka la war a defaroo faaw nit ñi ñooy dellu siwaat xam ne lii lu sëriñ bi bëgg la ñu jàppale ko ci loolu. waaye maa ngi lay ñaan nga def ko mu nekk dëkkub yërmande. dëkkub yërmande bokk yi ku ne xam na ne sëriñ bi bëggoon na lool yërmande tàbbi suñu biir. waaye ku gis ni dëkk bi di doxee nii yërmande manqué na fi lool. yërmande manqué na ci dëkk bi lool lool ndax nit ñi dañuy toppante, dañuy fayantoo, dañuy defante ba àgg nañ ci dañu rayante. loolu nag du yërmande. moo tax boroom xam-xam bu xoromu di wax ci Tuubaa ba yàgg mu ne yërmande ndax daa jeex am daa gëj fi ñun ab diire ngi gisatuñ ku gis ku ne maa ko gis. yërmande ndax daa jeex am daa gëj fi ñun ab diire ngi gisatuñ ko gis ku ne maa ko gis. kon yërmande lu ñu war a dellu si waat la. yonent bi digaloon nañu ko irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. faw dañoo war di yërëmati. saxaaba yi loolu bokk na ci li leen mayoon doole ruhamaa baynahum dañoo yërëmante woon. waaye ndéem kenn ku nekk njariñul boppam jaral na ko moroomam faatu moom mu wéy. njariñul boppam jaral na ko moroomam weeru moom mu wéy. njariñul boppam jaral na ko moroomam nekk ci ay jafe-jafe moom mu wéy. ana yërmande ak liñ bëgg a jënde yërmande ndax daañ ci jot wala duñ ci jot ak suñ ci jotee ndax danañu amal njariñ. waaye bokk na ci li mu ñaanoon it wa maskani sallim min al fujaari wamnun ala al ahli bi ma in jaari. daa ñaanoon sunu borom musal dëkk bi ci al fisq ak fujuur. tey nag ñi dëkk ci dëkk bi la ñaan sunu borom musal leen ci mbooleem xeeti saay-saay yi te may dëkk bi bi ma in jaari wamnun ala al ahli bi ma in jaari. soo xoolee yu bari ci sëriñ bi tuddoon dañu am jafe-jafe loo ci xam ne ñoo ko war a jëmmal rek léeg-léeg ñu am ci jafe-jafe. xoolal fujuur gi maanaam kàccoor gi ak caay-caay gi ni mu yaatoo. kàccoor gi ak caay-caay gi ni mu loolu nag day delluwaat ci jikko yi ak ñàkk a waajal njaboot gi ñàkk a defar ndaw ñi ci lay juddoo. ndax li ci ëpp ci ndaw ñi lay bàyyi ko te ndaw ñi muy bàyyi ko mooy ndaw yi nga xam ne dañ leen a bàyyi ci mbedd mi kenn yilifu leen kenn waajalu leen. ndaw la yorub sareetam rek di dawal ba yàgg mu xuloog moroomam génne paakaam jam ci koll bi. yooyu kenn xamul li muy am ci dëkk bi nu mu toll. borom sareet baag borom oto ba ñoo doon jàppante rey na ko daw na kenn xamul nu mu toll. kon faw ñu waajalaat njaboot gi ñu xam responsabilité bi nekk ci tuur bakkan maanaam rey doomu aadama war nañoo xam responsabilité bi ci nekk. ñaanoon na wamnun ala al ahli bi ma in jaari. gis nga problème mu ndox niñ koy amee léegi problème mu ndox niñ koy amee te ba léegi lu leer luñ mën a teg ci loxo yi nit ñi ne lii mooy problème bi waral problème mu ndox di am kenn dégg ko. bala ñu ko mën a am nag ñu ne nañu waajal bisub Seexul Xadiim bii di màggalu Tuuba
lu ne nit ñi danañ ko jànkonteel ngir ndox ci ay problème yoo xam ne kenn xamul fu mu nekk. loolu nag ñun ginnaaw du suñ domaine suñ xam-xam màccul jëm ci loolu duñ àtte kenn waaye xam nañ ni moom problème a ngi am te sëriñ bi ñaanoon na problème boobu réglé wu kon faw ñu jéem a dox jëm ci loolu ngir problème boobu saafarawu. ñaar yii nag muy sécurité boobu ak xayraat boobu yi mu ñaan muy wërsëgu yaatu wi day ñaari mbir yoo xam ne mënta ñàkk ci dundu doomu aadama ngir mu mën a am as-saada fi dunya wal axira. nit ki bu bëggee dund gu dal am saada fii ci adduna am ko ëllëg yawmal xiyaam day am sécurité. boo demee ci alxayaatul barbariya te mooy boo duggee ci àll bi wenn rab amul jàmm ndax ñoom amuñu amaan ku man sa moroom rek aywa moo tax foo leen seen ña ngay daw. ki mënta dugg ci àll bi bu dee xool documentaire yi dana gis fitna ju metti yi nga xam ne moom la rab yi di dundee ku man sa moroom rek rey kon doomu aadama bokk na ci lay tax mu mën a mucc ci fitna jooju mën a am saada mën a am ak dal ci ak dundam mooy mu am sécurité bu doy sëkk nga xam ne deretam wóoloo di ko wu ci kenn bakkanam wóoloo di ko wu ci kenn wér-gi-yaramam wóoloo di ko wu ci kenn njabootu boppam gi nga xam ne daf leen a war a waajal yar leen wóoloo di ko wu ci kenn nga xam ne xelam day dal ci wàll googu ba noppi nag lim soxla te mënu koo ñàkk muy dund ko teey te lew mu amee ko na mu ko bëggee. ñaari yi bu ko nit ki amee la des mooy ak farloom digganteem ak boroomam fàggul ëllëgam ginnaaw bu tayam defaroo. waaye bokk na ci sëriñ bi doon ñaan ci dëkk bi it yar njaboot gi ak jàngal leen te ñaar yooyu it ñaari mbir la yoo xam ne mënta ñàkk ci dundu doomu aadama. ñaan na ko ci barab yu bari waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. yow yàlla maa ngi lay ñaan dëkk bii di Touba nga def ko mu nekk dëkku xam-xam def ko mu nekk dëkk boo xam ne dañ fi xalaate dëkkub xalaat lay doon ñu jëfandikoo suñuy xalaat. loolu nag ñu bari ci ñun mënuñ ko dégg waaye sëriñ bi moom daa bëggoon ñu fexe ba dañ agréer boole ko nag di xalaat di jëfandikoo suñuy xalaat ndax suñu borom subhanahu wa taala ci alquran li ëpp day wax ne borom xel yi laay waxal borom xel yi xalaat. ñaanoon na dëkk bi nekk dëkk boo xam ne dëkk la bu ñuy irshaad maanaam dañu ki tegewul ci aw yoon dañ koy orienté teg ko ci aw yoon. dëkk boo xam ne lu dëng dañ koy jubal ba mu jub kocc wa maskan al irshaadi wa taalimi wa maskan al taswibi wa tafhimi. ñaanoon na boromam mu nekk dëkkub jaamu yàlla ndax jaamu yàlla mooy meññetum xam-xam. jaamu yàlla mooy meññetum xam-xam bu ñu nee xam-xam meññet mi mooy jëf loo xam ne dafa dëppoo ak sunna moo tax sëriñ bi doon ñaan boromam dëkk bii doon dëkk boo xam ne noonu yi lay mel te ki dëkk ci dëkk bi it noonu yi la koy dunde waj'al binaiya binaa aafiya yajuruni ila xuyuri saafiya waj'al binaiya binaa ilmin wa amalin wa sunnatin wa hilmin waj'al binaiya binaa al-ihtidaa wal takfi anni kayda kulli si'tidaa wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaat al-xamsi da'ban yaa hakim. kon doon na ñaan borom mu doon dëkk boo xam ne ku fi dëkkee day doon nit koo xam ne dafay dañ ak réer day doon nit koo xam ne dafay jëfe la moo xam day doon nit koo xam ne la moo xam bu koy jëfe da koy dëppale ak sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaanoon na boromam mu doon dëkk boo xam ne dañu fiy taxawal as-salawaatul xams bi julli juróom yooyu yii nag yu jamono indi la yoo xam ne gis nañ ni ndaw ñi am na ñu fiy góorgóorlu am na benn parti boo xam ne ñi ngi góorgóorlu ci loolu seen kem kàttan kon ñu ciy soññ ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci geneen wàll bi. bokk na ci yim doon ñaan boromam it nga xam ne day aju ci wàllu jikko nga xam ne mënta ñàkk ci nit ki ngir mu am makaarimul axlaaq maanaam mu dëggu doon koy sellal doon koy sàmm doon koy xidma ak di dimbalante ci jamono bu nekk. moo tax sëriñ bi ñaanoon dëkk bi doon dëkk boo xam ne dafay
soññi nit ci loolu wa daara ixlaasin wa sidqin wa waraa wa daara sunnatin wa man janmin bidaa mboolem ñaan yi mu ñaan boromam yépp nag yemul ci ñaan ko yàlla rek waaye da ko ñaan ba noppi ñaanaat ko nag ne ko li ma fi yéene te di la ko ñaan maa ngi lay ñaan nga nangu sama ñaan kon sëriñ bi ku am yërmande ci ñi dëkke Touba la waaye ku am cofeel ci jëmmi Touba la ku am projet la boo xam ne moom la bëgg Touba mel noonu rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu lada Touba lati bi ka tubna fii ka bunyaana ne ko yow yàlla kat dëkk bii di Touba ak ñi dëkke Touba maa ngi lay ñaan lii sëg bëgg nga xam ne ci ngay gërëme képp ku ca nekk yàlla nag ma ko wàcceel ci dëkk bii wàcceel ma ko ci ñi ko dëkkee habli idamata ma tuhibbu wa tartadi fii maskani Touba lati laka tunzalu kon moom wàccoo na ak ñun wàccoo na ak dëkk bi ñun nag ñoo des ci suñu digganteeg moom waaye ñun ñoo des suñu digganteeg dëkk bi kon dëkk bi nañ jàpp ne daara la ju sëñ Touba sancoon ngir jàng ak jàngale ñaan yàlla nag ku fi nekk mbooleem li ngay soxla ci sëg dund mbooleem li ngay soxla ci kaaraange sunu borom defal la ko fi am na ci loolu sunu borom moo nangu ñaan nga may ko ko yoonu doomu aadama nekku ci am ci loo xam ne nag ñun ñoo ko koy jëmmalal daa am yoo xam ne niñ taxawee ci jëmmal jumaay Tuubaa ji nga xam ne njabootu boppam gi ñoo ko ko jëmmalal ba mu taxaw nga xam ne ñaan na ko boromam mu may ko ko waaye am na ñoo xam ne ci ñoom lay jaar dafa am ci yii nag ñaan yoo xam ne ci ñun lay jaar ñu jëmmal loole nag Cheikh Mouhamadul Mountakha wane na ci aw yoon ci taxawaay bii mu taxaw ak fi mu orienté nit ñi jëme leen fa nga xam ne bëggul rek lu dul nit ñi doon ay jullit doon ay murit yoo xam ne melokaan wi Cheikhul Khadim bëgg ñu melowoo ko ci dëkk bi Touba daañu làmb melokaan woowu yi kon lépp lu fi nit gis ci biir Touba moo xam ñi fi dëkkee ñoo ko gis moo xam ñi fi dëkkewul ñoo ko gis waaye nañ jàpp ne bu dee ab safaan nañ xam ne ka jëf safaan ba képp la engagé moo xam wax la moo xam jëf la moo xam wax la moo xam jëf la amaana nit dugg ci biir dëkk bi du jullit maanaam du murit du jullit du ko lenn du lu kenn xam waaye dara du ko indi ci lu dëkk bi lu dul yàq mu wane fi nag image boo xam ne ngir tilimal turu dëkk bi la waaye dëkk bi moom madina mahrusa la dëkk bu ñu wattu la dëkk bu ñu aar la dëkk bu borom sanc ngir jaamu yàlla la dëkk la boo xam ne dëkkub leer la dëkkub xam-xam la dëkkub wéetal yàlla la kon leneen lu fi tàbbi si nañ xool ka ko fa tàbbal xam ne loola moom la engagé waaye engagé wul borom dëkk bi du dëkk bu ñuy jaamu ay xërëm dëkk bu ñuy wéetale yàlla la ndax wéetale yàlla la ko borom sance loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ndax léeg-léeg image feeñ ñu bëgg a jël image bi adressé ko dëkk bi wala ñu adressé ko ki sanc dëkk bi te yoonam nekku ci loola toujours nañuy dellu rek ci ay engagement am ak i ñaanam ak ay projet ak ñim njëkk a yar ci dëkk bi melokaan wi ñu amoon ñu xam ne loola mooy yoon wi nga xam ne ci lañ war a jaar melokaan yooyu mooy melokaan yi nga xam ne moom lañ war a amee suñu amee lu wuuteeg loola nag buñ nekkee ci safaan ñun la engagé waaye engagé wul Touba engagé wul Cheikhul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu